أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki ahlu tasawuf, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ñu tawféexal mi ñu ak wér bañ man di wax ngeen di ko déglu, di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu lépp ak sunu cofeel ak sunu ngërëm ak sunu sopp ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. di seedal sunu borom subhanahu wa taala ne moom rek la ñuy wër, lu ko neex rek la ñuy wër, lu ko bëgg rek la ñuy wër, lu mu bëgg rek la ñuy wër. te li fee ñi fi nekk tamit ci suuf si ñu dëkk, li ko tàmbalee ci penku ba fa jant bay fenke fa fa muy sowe, li ko tàmbalee ndeyjoor ba càmmooñ ak suuf si ñu dëkk yépp ba ci asamaan si lu fi nekk rek wut ngërëmul sëriñ bi ak lu ko neex moo nu gënal loolu lépp. amul lenn loo xam ne jant baa ngi koy tiim loo xam ne danañ ko gam-gam la ak sëriñ bi wala yu mel noonu. ma bëgg nag leeral tuuti rek loo xam ne ci sa bopp laa koy tàmbalee, mu jëm ci mbokki taalibe yëpp ngir laa biire, ndax ñun ñëpp ay mbokki taalibe lañ, ay mbokki jullit lañ, ay mbokki dëkkandoo, mbokki réew mi, ngir ku ne war cee mën a jariñ. te leeral yi ci sëriñ bi rek la jëm ngir laa birante. ñi bind ci sëriñ Tuuba Xaadim Rasul bari na lool, waaye sëriñ bi moom yàlla may na ko farla goo xam ne mësee su koo xam ci doomu aadama, ba moom boppam bindal na boppam leeral boppam li ko tax a jug ak fi mu jëm ak li tax tubaab bi génne ko réew mi. loolu sëriñ bi da koo bind. sëriñ bi dafa wax ne xarajtu min duuriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari ilal jinaani. génn naa samay kër ak samay dëkkuwaay, lu ma tax a jug liggéeyal yonent yàlla muxtaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba may tàbbi aljana. tuumuraanke gu metti gim ndaj ci Sénégal ak fi ko tubaab bi yóbbu yëpp tamit dafa wax la ko waral. boo demee ci xasida asiiru dafa wax ne xusuuri xalat wal ahlu an ñi tafarraqat li maddihi la si anu maddihu xasiru. samay kër wéet na, samay njënni wéet na, samay dëkkuwaay wéet na, te dara waralu ko lu tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tagg njool Màkke mi nga xam ne lu ko waaye tagg mënoo koo tagg ba jot martaba bi ko sunu borom jox, ndax wa innaka la ala xuluqin asimin. kusuuri xalat wal ahlu hanni tafarraxat li maddihi lasi anu madihu xasiru. samay ñoñ mooy sama waa kër, di ay doom, di ay soxna, di ay taalube, ñëpp teqali ko nañ ak man. samay dëkkuwaay wéet, samay njëndi wéet, waaye dara waralu ko lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon moom Sëriñ Tuubaa lu leer la bind. mës sa ñëw ci àddina ngir politique, mës sa ñëw ci àdduna ngir tabax ay gadaron wala ngir xeeti politique bii xew ci àdduna, loolu mu tax a jóg Sëriñ Tuubaa. moom mu jaddit, moom ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moom la mooy yeesal si diine lislaam, yeesal si tawxiid bu leer bu set ba ñëpp xàmmee yoon wi, dundal lépp loo xamee ne dana tax nit ki ñu boole ko ci lislaam mu nekk muslim, muy julli juróom,
woor weeru koor natt asaka ak dem màkk. wax ne na ko taalibe yépp topp daa di koy bind ay téere daa di koy leeral. bind na tasawudu sixaar, jàngale tawxiid, jàngale pratiquement yi lislaam santaane, jàngale tasawuf, bind mu laynu sudóor, bind mu nawwir, bind masaalikul jinaan, jàngale ni ñuy defare jikko yi ak yoon wi nit ki jaar ba xolam set xolam laab fase àdduna ji nga xam ne yàlla daf koo bañ ba bam ko bindee ba tey mosu koo xool ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi neen àdduna sunu borom daf ko peese ak laafu yooyu wat àdduna. mu ne bu ko àdduna watoon yéefar du ci naan ab góox. moom yonente bu moo dellu wax ne sunu borom tabaraka wa taala àdduna daf ko doyadal ba jaam bi mu gën a fonk sax du ko jox. kon suñ Tuubaa defar àdduna bii Tuubaa bi mel, ñu defar Sénégal ba mel ni France ak Amérique, loolu moom tax du jug suñ Tuubaa moom ci lu leer, ndax bind la ko boppam. mës ca nangu sax tabax ñi yàlla mayoon wërsëg ci murid yi bañ ko bëggee tabaxal sax sëñ bi dafa dàq tabax bi ne àdduna li fi des tabax xaju fi. signé ay contrat indiwu ko fi, gas ay pétrole indiwu ko fi, dajale xaalis indiwu ko fi. moom dafa wax ne lawlal kitaabu wal xadiisu wal xitma maa dumtu fi dunya leylatan waaxida. bi ma dikkee ci àddina su ma fektoon alquran ak xadis ak liggéeyal njool màkka genn guddi képp dama ko fanaan ci àdduna. Sëriñ Tuubaa mësta xëyal àdduna xëy di pour ni ñuy def ni comme man nii xëy di liggéey ngir lekk, déedéet. moom day xëy jaamu boroomam, bu doon xiif ba àgg ci mënal du am cox sax du tax mu bàyyi jaamu yàlla gi, moom foofu la nekkoon. xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii li safar. maa ngi génn bisub gaawu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ngir lan liggéeyal yonent yàlla muxtaar sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mës bëgg dara ci àdduna yi nga xam ne sax ñun dañuy dal, muy bëggi doom, bëggi soxna, déedéet, bëggi taalu bi. mahabbatiyal muxtaaru sayidina xubbul maxaani wal ahliina wal walada. bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man bëgg doom, far na ci man bëgg ay soxna, far na ci man bëgg la neen. te wax ne nafsi maanaam moom bakkanam ak ay njabootam ak ay taalibam dana ko jota rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon kooku ñëwul pour sàkku àdduna, ñëwul pour dundal àdduna comme ni ñu koy dundale. dafa ñëw ngir yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy lislaam. nit ñi gëm yàlla, ànd ak di jaamu yàlla, ànd ak di ko sellal. loolu sax ñëpp xam nañu sëñ Masamba Diop Sam daana bayal sëñ Tuubaa aw sasam, ndax ci yooyu jamono daara ja nga xam ne daaree Maam Mor Anta Sali la woon, sëñ bi moom jaamu yàlla moom bu ci desee du ko boole dara. moo tax sëñ Masamba Diop Sam te booba ku bëyu saw sas doo añ. sëñ bi moom dañ ci jaamu yàlla julli ak woor ak sikkar ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Masamba Diop Sam di ko bayaaleel aw sasam. waaw mësta xëy maanaam liggéeyu àdduna bi ak doxal àdduna gi teekoo jaam yàlla, déedéet. kon Sëñ Tuubaa ku wóoteeg nit ñi la, lu waaye di wax rek na wax la neen, waaye loolu moom jëmu ci. ñi ko toppoon ñëpp tamit toppiwuñ ko woon am xel. doog gi Sëñ Tuubaa amoon ak pas-pas bi mu amoon ak set gim setoon ak sell gim selloon ak farlu gim farlu woon ak njàmbaar gim jàmbaaroon ba nga xamee ne ñoom ñëpp xam na ne kii moom mësus ko gis ko mel ne moom, ñu daw topp ko. waaye du ay xalaat de, du ay tërali ni àdduna lañ toppee Sëñ Tuubaa, déedéet. du ay résistance yi ñuy wax, yooyu ay baat rek jamono ko indi. te ku rey Sëñ Tuubaa de waxuma la saaga, waaye doo xas, doo sànniw xeer, doo xeex. bu ñu demee ci téereb sëñ Mouhamadul Amin Diop a dagani yu Sëñ Tuubaa bi muy door a tàmbali di yeesal, taalibe yi jotoon a jëbbalu ci moom da leen daan fekk seen kër ya
di ko taal di nangu seenu jur di nangu seeni soxna di leen dóor sëñ bi nee bu kenn fayu ndax li ngeen bëgg ku ko bëgg war naa xeeb dee te mooy ngërëmul yàlla. jàngaleen aaya boobu ci alxuraan di wax ne idfa' billatii hiya ahsan wa izaa llazii baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqqaahaa illaa llaziina sabaruu wa maa yulaqqaahaa illaa zuu hazzin aziim. mu ne na ngeen jël li gën a rafet jëmi ko ci ñi leen gën a bañ muy seeni noonu su yàggee danañ mujj di seeni xarit di seeni soppi. waaye Sëñ Tuubaa mësta nangu xeex mësta nangu dóor mësta nangu fayantoo mësta yooyu yëpp mësu cee jaar te taalibe bi yëpp tamit ci loolu leen yaroon. Sëñ Tuubaa mësta woote maanaam révolution wala ay sànni xeer wala xeex yu mel noonu. kon loolu nañ ko ci génne moom jëmmam ju tedd ji. ku koy def ngir àdduna nag kooku moom xañ na àdduna la àdduna moom moo laaj loolu. ku xëccoo àdduna moom da nga xeex da nga xuloo da nga def yëpp waaye na nga xam ne nag àdduna nag waaye loolu nag jotewut ak dara Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ngir yàlla lillaahi wa rasuuli ñu génn Sëñ Tuubaa ci xeet yooyu. Sëñ Tuubaa mësta woote ab xeex ci mbirum àdduna nii rek ngir àdduna jag déedéet yoonu yàlla sax mës ci woote ab xeex. moom dafa nangoo bi ko tubaab yi jële fii di ko yóbbu ci géej gi booba murit yim àndal yëpp dañoo toll seen diggu doole te bu sëñ bi wootoon xeex ñu xeex ñii fanweeri at ñii fanweer ak juróom ñii fukki at ak juróom ñii ñaar fukki at mu ne ñëpp toog bu dara yëngu. tubaab bi daana ñëw ci kër gu mag kër Sëñ Tuubaa gi daaneel sàkke di dagg ko sempi xel yi dugg ci biir ànd ak seeni xaj sëñ bi neen bu kenn yëngu. kon ku rey Sëñ Tuubaa moom defe naa ne xeex ak xulu ak xeet yooyu danga ko teg ne le moom. mag ñi ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ñëpp tam biñ ciy ñëw am ñoom ñëpp dañoo ànd ak seenu xel ak seenu njàmbaar ak seenu jaamu yàlla waaye Sëñ Tuubaa la kenn mës a gis ku mel ne moom kenn mësu koo gis. mag ñëpp sëñ Maam Mor Jaara radiyallaahu anhu kenn gënu ko woon doon góor yàlla daana naafila téeméeri rakka ak ñaar fukk guddi gu jot te teew daa wax ne Sëñ Tuubaa mi seen waa ji suñu waa ji kenn xamul lu mu doon. kon sëriñ ak njàmbaar ak waliyu sëñ Maam Mor Jaara doy na ci waaye mu wax ne Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. kon sëñ Maam Mor Jaara moom toppiwul Sëñ Tuubaa am xel toppiwu ko ngir àdduna ak dara. Sëñ Tuubaa mës a résister bañoon na ko ba tubaab bi contrat yi ñu ko signal fu ñu ko mas a jaarloo fa lay jaar ndax moom da ko signalé ak sunu borom da ko diggaale ak sunu borom subhaanahu wa taala muy nattu yi ci jàkkee Daaru Xudoos signé ko ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. du ma laaj mukk fu ñu ma jëmee du ma laaj mukk nu ngeen may def du ma wonk du ma ne is du ma naqarlu dara lu ngeen def rek ma xam ne dogalub sunu borom la. wax na sëñ Basiiru Mbàkke wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ne ko man damaa ngi sant yàlla ndax ba ma feeñee jamono ba tey musuma doole ko lenn luy war a ngëm yàlla ba ma feeñee na ma gëmoon yàlla rek ba tey moom laa gën a gëm yàlla moom ak gëm yàllaam da ko fee indaale waaw ak gëm yàllaam da ko indaale fii. sëñ Basiru ne ma ne ko kon ba ci sa tukki bi nga tukki woon ci géej gi mu ne ko kay tukki bi dama cee dolli ay xéewal ak i may waaye wàllu gëm Imaam Ali dafa waxoon ne sama ragal yàlla àgg na ci buñ muri woon asamaan yëpp ma jàkkaarloog sama borom mënta dolli ko. Sëñ Tuubaa ragal yàlla gi ngëm yàlla gi dogu gi ak jom ji moom la ko ëndaale te itam li tax tubaab bi génn ko tamit da ko waxal boppam bind ko muy lu leer waxuma lu keneen bind moom lu mu bindal boppam nga xam ne da koo bind muy xas dëggu leer mu wax li tax tubaab bi génne ko te tubaab bi ne bi ñu koy génne dafa am sababu saaxi boo xam ne dañoo bind kalaame ko kalaame Sëñ Tuubaa ne dafa yor ay fetal dafa bëgg woote jihaad comme ni ko ñoom Maba Jaxu ak Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallaahu anhu defe woon looloo tax tubaab bi amuñu am xel mu dal ci moom. sëñ bi dafa wax ne axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilaahi wa innani la mujaahidu da ngeen maa génne wax ne man jaamam sunu borom laa te damay jihaad dama bëgg a woote jihaad nee na loolu moo tax tubaab bi génne ko waaye du xel mu réede déedéet maanaam lislaam ju set ji Sëñ Tuubaa yor ak dëggu gi ak mbaax gi ak jom ji ak fulle ji ak fayda ji
yàlla gënal ko lépp yonent bi gënal ko lépp ñu xam ne kii suñ ko bàyyee dana ko def ci nit ñi te su ko defee ci nit ñi kenn dootul mën a jaarloo nit ñi fi ñu bëgg a jaar lislaam day am doole. ak tuuma yi ñu ko tuuma ne dafay woote jihaad lii rek la mu wax ne nag wasanantumu annal madafia hindana wal kullu minkum suuxilan wa yuhaasidu da ngeen ne jàpp ne damaa yor ay ngànnaay tubaab bi loolu lañ jàppoon du am xel mu rëy de dañoo yaakaar ne sëñ bi yor nay ngànnaay pour mën a xeex wala suñ tubaa ko bind ci xasida yaa jumlatan da ngeen jàpp ne damaa yor ay ngànnaay pour xeex déedéet waaw mu ne wa maqaalukum xaqun fa inni habduhu ma dëgg la leen seen wax ne man day li ngeen wax ne jaamu yàlla laa de wa xadima abdullahi wa huwa alxaamidu tey liggéeyal jaamu yàlla ba alxaamidu te ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne foofu moom dëgg la mu ne ba ca sa mooy inni li wàcci leex jalla ujaahidu man su may jihaad jihaatuma pour xeex ak yéen de man damay jihaad jëm ci yàlla rek dox jëm ci yàlla rek ak liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci lay jihaad waaye ñëwuma yor ay fetal wala ay kënu pour xeex ak yéen déedéet parce que tubaab bi dañ koo jaxase ak sëriñ bi ne ko pël ba làmboon tànki lal ya jàpp na ay fetal la dem boole ko ne sëriñ bi dafa yor ay fetal ak ay kënu pour jihaad tubaab bi ñëw di gëstu loola bañ ko àttee tamit dañoo xam ne kii daa bëgg a woote jihaad ndax ni mu jaamoo boroom dafa naqare woon tubaab bi ak jàpp dafa yor ay fetal sëñ bi ne leen li ngeen moom jaamu sama boroom lu wér la man jaamu bu yàlla laa te nangu ko nag liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te nangu ko nag waaye yoru may ngànnaay moom man su may jihaad sama jihaadu nafsi mooy jaamu sama boroom ak lu ma ci fekk baax na wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wàcci laahi jalla ujaahidu maa ngi leen dëggal ne man de damay jihaad ju wér waaye ngir jëmmi yàlla rek moo ma tax di jihaad man du la neen xeexuma ngir Sénégal am ay tëli maanaam ngir ay tëli signé ay contrat dégg nga réew mi koom-koom bi fii déedéet loolu taxut a jug Sëñ Tuubaa pour mu leer ndax dafa waxoon axastu min duniyaahu saa jiilil jinaan wan xaada lii hawa wali safal janaan foofu ma ci àdduna lu dul li ma ci yóbbuloo ba yamal xiyaam rek lu ma tax ma mën a jaamu yàlla comme na ma ko jàngale ca nax ju booy lekk moom dem na sa ba ci jëfandu dafa wax ne na nga lekk tuuti lu mën a dëgëral sa biir pour nga mën a jaamu yàlla waaye tabax ay kër yu ne codd defar ay autorité à pièce defar ay baar defar ay këri musicien defar xeet yooyu defar ay palais def fii réew mi comme mu mel ni France ak yeneen réew yi mu am ay justice am ay lay comme réewum laïcité loolu mu taxut a jóg Sëñ Tuubaa pour mu leer moom li ko doyoon ci àdduna lu yomb la te mooy luy doy julli te mooy lu yonent bi jàngale woon àdduna bi ko yàlla tabax dafa wax ne àjjana la pour yéefar yi waaye ab kaso la ngir ab jullit waaw mu wax ne inni ujaahidu man damay jihaad waaye nu may jihaate bil hulumi ci technique ci xam-xam laay jihaate ak yéen mais du ay fetal de génnee paaka génne yat génne jaasi mu ne loolu taxumaa jihaad moom kon kuy nettali jihaatu Sëñ Tuubaa na nga ko nettali ni mu ko bindee dafa wax ne man danaa jihaad li nga wax damay jihaad dëgg la waaye nan laay jihaate inni ujaahidu bil hulumi man ci xam-xam laay jihaate te danaa leen ci not ragal yàlla laay jihaate danaa leen ci not inni ujaahidu bil hulumi bi toqaa mooy ci technique ci xam-xam ci ragal yàlla ci wattandiku li ma saa borom tere te def li ma digal habdan qadiman wal muhayminu saahidu te li fii maa ngi dund nag fas yéene nekk jaamu bi yàlla fas yéene nekk liggéeyal katu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw kat mu ni lee ma tax a jul lii moo ma tax di jihaad waaye du la neen sayfi allasi yafri tulaaman zalasu tawxiiduhu fa huwa al ilahu waahidu jeesi yi nga xam ne ci laay doge yi tubaab yi ak ñi gëmut yàlla def ko yàlla muy ñett nee na tawxiid lay doon de wéetal sama borom tabaraka wa taala kon sëñ moom leeral na ni mi jihaate du xeex du xuloo dafa waxoon ne sax man rey jiit ak jaan sax bokkul sama mbir
saa buñ ma si attaqué murid yi xeex dóor leen nangu seeni kër leen di dalal ne leen bu leen fayu ndax li ngeen bëgg muy ngërëmul yàlla ku ko bëgg xeeb dee. te bi mu nekkee ci daara ji di jàngaleel Mamour Anta Sali ba sëñ Mamour Anta Sali bàyyi koo fi tamit su daan topp ali lu leer la daan wax jàng alxuraan mokkal ko jàng xam-xam mën bind alxuraan mbind mu rafet di jaameel baax na lool waaye am lu ko gën mooy si malaaka yi di wax nga dégg ko ñu ne ko loolu ko bëgg nooy def mu ne da ngeen may topp te rabbi asaabil himma wala turabbihim bi darsi te lam ca teg mooy kenn ku nekk tamit na nga xam la yàlla ci moom nga jox ko ko. Sëñ Tuubaa résistance yi yëpp résistance yi ñu def yëpp ak yëpp ci diine rek la nag waaye ci jàmm moo tax dëkk bi njëkk sanc jàmm la ko tudde muy Daaru Salaam këru jàmm gi kon moom mos sa woote xeex mos sa woote xuloo mos sa def yooyu kon moom jëmmam moom nañ ko teg nee ci lool moom dafa bind lu leer. ñun nag suñuy politique wala yu mel noonu ku ne mën naa dem politique àdduna moom ku fi nekk di ko lijjanti da nga xeex da nga xuloo da nga mel noonu waaye nag bul taxal sa mbi ci loolu moom àdduna ku koy lijjanti xëccoo àdduna moom bu ci desee xeex dana am xuloo dana xam lépp dana am waaye nag ñu bañ koo delloo ci sëñ bi moom musta xeex ak xuloo ak lijjanti àdduna moom déedéet te li tax tubaab yi génn ko tam du xel mu rëy xusuur yi xalat wal ahlu an ñi tafarraxat li maddi la si anu ma dew xasiru waaw képp li tax ñu génn ma samam réew li tax samay kër wéet samay dëkkuwaay sama ñoon taxal ko ak man mooy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw xarajtu min duuriye wal bunyaani li xidmatil muxtaari ilal jinaani damaa génn samay kër samay dëkkuwaay ngir liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi maadasi sitta taatihi batta maxaati saa yi juróom benn weer di ko julli ci moom juróom benn weer di ko tagg dundam gépp ñi ko wuroon ñëpp tamit ay nit yàlla lañ ko toppoon mooy ragal yàlla gi nekkoon ci moom mais du xel mu rëy du ay xalaat tamit te moom dafa wax ne daana li kulli man lahu wilaaye kaw ni rabbil alamin aaya mbooleem ñi am wilaaye yëpp man xam nañ ne man kaatifu suñu borom la waaye du la neen nafayta maanaam wajaxta lii maa laa yasaalu ajaba fii abadin li saalihina nujaba maanaam nit yàlla yi daw gin daw wuti Sëñ Tuubaa dañ ko yéem ndax mosuñoo gis ku farlu ni moom ku ragal yàlla ne ni moom ku mën a julli surtout bëgg julli Sëñ Tuubaa bi mu jóge fii dem gànnaar bokkoon na ci li gën a yàggal yoon wi mooy julli gu bari ndax moom fu mu romb suuf sa set rek ndeysaan Mbàkke Bàlla mu fàkk daal di julli loolu naari gànnaay sax nettal nañ ko li waraloon yoon wi yàgg mooy pàkk bu mu romb rek gis mu set rek sëñ bi day wàcc kàbbar julli maanaam mën a julli ak bëgg julli ak selub julli moom ku koy yamale ku ciy tëkkale Sëñ Tuubaa keneen li ngay def xamoo ko ndax mën a julli moo waral mu julli ci géej gi te julli géej gi tamit lu wér la kenn mënu ko dàq ku koy dàq rek mën ngaa dàq lépp mën a julli ak bëgg julli ak julli jaral ko donte dañ koy faat moo tax mu julli ñaar rakaay ci biirub gouverneur général den te foofu képp ku fa mas a taxaw soo fi taqaliku na ak yow nga tàggoog sa sago képp ku mas a taxaw biirum Ndar taloo julli loolu mooy bëgg julli ak mën a julli ak sellal ko foo ko mas a fekk du julli mukk julli farate ci am ci maanaam ñaari julli farate ci am jàpp julli gu ne da ko daan jàppal foo ko mas a fekk day toog jublu penku yor alxuraan ñi ko baaxoo gis ñëpp ba niñ ko noppee gis Mbàkke Bàlla képp du la neen foo ko mas a fekk rek loolu rek la doon def foo ko mas a fekk rek jublu penku julli gu nekk mu jàppal ko foo ko fekk muy jàng alxuraan ba bañ ko jëlee fi yóbbu ko ca réewi soriya ca Mayomba ca taatu garab ga kaamil alxuraan bi mu yor sax buy taw da koy laxas ci sajaar gi taf ko ci dënn bi moom na jëmmam tooy waaye du nangu sa kaamil bi tooy moom loolu moo doon liggéeyam waaw kon luñ ko mën a tuddal rek waaye nañ bàyyi di ko gam-gamle ak ndax moom mus sa xëy ngir adduna kese lekk ak naan nii déedéet moom xamoon ne lekk ak naan ci la bokk waaye du ko tee jaamu yàlla moom
dara mësu koo tax a mën a faat waxtu. benn tubaab bindoon na ne sëñ Tuubaa mii xel mi ko yàlla jox xel mu rëy la. xel mu rëy mi mooy ci lan mooy pexe yu tubaab yi am ngir teg ko ngir nëndëmee lislaam sëñ Tuubaa am pexe mu ko ëpp ngir teggi ko, xam fi mu jaarale nit ñi rek. lu mu mas di jéem ci liggéey tamit ngir nit ki mën a lekk ba biiram dëgër mën a jaam waaye lekk ku yem. kon kuy politique ci àdduna mën nga politique, mais nag sëñ Tuubaa moom jëmmam ji moom ñëw fu woon ngir ay xalaat. mag ñi ko toppoon ñëpp tamit maanaam xam guñ xam ne moo leen raw ci jaamu yàlla dàq leen ko fuuf, gën leen a ragal yàlla, gën leen a àgg ci seen borom lañ ko toppee woon. tubaab itam biñ koy génnee liñ ko génnee dañoo bind ay leetar kalaame ko ak sëñ bi ne dafa yor ay ngànnaay pour xeex ak tubaab yi. wasanantuma anal ma daafee xindana te yaa jumlatan loolu lañ ko génnee dëkk bi ak jàpp ne dafa bëgg a woote jihaad comme ñu ko fi jiitu woon, ndax tubaab bi ñuy attaqué Sénégal fekk na ñu nërmil ay buur ak ay kilifa yu fi jiitu woon, ñu jàpp ne foofu la bëgg a jaar. sëñ bi nee déedéet, inni ujaahidu bil hulumi wa bit tuqa, man ñëwuma pour xeex ak yéen ci ay jaaseeg yooyu déedéet, ci xam-xam laay jihaatee ak yéen, ci ragal yàlla rek nag. mooy li yàlla yi tere daal moom kenn duma ci seen, sama bakkan bii laa ci teg. moo tax Merle wax na lu am solo moom mi yoroon di génn sëriñ bi, nee na li mu seet ba mu wér ko te wóor ko mooy sëñ Tuubaa mii ñàkk bakkanam faatu moo ko gënal ñàkk diineem, ndax loolu moo ko jaral mu julli 2 raka ca bureau gouverneur général bu Ndar, wàcc ci ndox mi julli. kooku mën a julli ak selu ko rek la. kon loolu mooy jëmmi sëñ Tuubaa waaye du la neen. ku ne nag am nga sañ-sañ ci def politique ci anam gum la neexee, waaye bëgg a tawi sëñ Tuubaa nag ci ne ay xalaat lañ ko toppee moom daa ko fay julli jàpp fee woon gën fa woon seetlu kenn loolu moom ay wax ju tàbbi ci teen la moom demewul noonu. waaw ndax mag ñi ko toppoon ñëpp ay jaamikati yàlla lañ woon, farlu woon lool, waaye seen jaam yi ak seen farlu googu yëpp dañoo gis ku leen ko dàq ak ragal yàlla googu. loolu rek la du la neen. ndax ñi ñëw ci sëñ bi ñëpp bi ñu ñëw indaale nañ xam-xam bu mat, ñoom ñëpp indaale nañ xel mu mat, indaale fulla yëpp ba seen xel nga xam ne nekkul ay dof, xam nañ xàmmee nañ ràññee nañ. waaye ku leen di yokk ci wàllu ruux ba ñu gën a ragal yàlla, sëñ Mouhamed Lo Ndiom Dagana mi nga xam ne mu daan li xaamal sëñ Tuubaa ci njaareem bi ko suburu dalee nga xam ne julli si wut ay lu tegal ay waxtu julli si wut ba sëñ bi ba mu julli suba dem di ko seeti, ba mu duggee ca kër ga doo ngay ñëw wax sëñ Mouhamed Lo ne ko sëñ bi de mi ngi ñëw mu jug gatoon sëñ bi ne ko man de damaa yaakaaroon ne lenn rek moo la tee mën a julli si ci ca jàkka ja mooy dangaa nekk ci sukuraat. waaw sëñ bi bëgg julli ak mën a julli ak seetlu julli moom kooku nit wuru ne sax di ko waxaale. waaw bu dee li ci àdduna lépp nag nit ki mën naa dellu ci ay joxoñam ci njàngale yi ci téere yi yu mel noonu, waaye kuy woote xeex moom wooteel sa xeex rek yow boo jàngee ci tubaab bi, waaye kenn du woote xeex moom di ko jàng sëñ Tuubaa, kenn du woote sànni xeer sànni doj wala yu mel noonu bëgg koo jëlee ci sëñ bi déedéet. da nga koy jëlee ci sa bopp wala yow la nga yëg ba tax mu jaral la xeex ci àddina nga wax ko wala nga jëlee ko faneen, waaye du sëñ Tuubaa moom. suñu am jàmm la mas di woote te moom la ko ñëpp seereel. naar yi bay ci moom sax dañoo waxal ne ñoom benn naar dafa wax ne benn ayib ñaar la ci xam ci sëñ bi bu ñu mënoon tudd ayib mooy jaamu yàlla ak joxe lim yor. wa maa xayibuhu maanaam ñaari ayib la xam ci luñ bu ko mënoon tudd ayib ñu ne ko lan la mënoo mooy jaamu boroom rek nag ak joxe lim yor. mais du la neen politique moom andiwul sëñ Tuubaa fii, waaw andiwu ko fi te da ko bind mu leer. loolu rek la. yeneen la ci dis yëpp tamit ni ma ci laabiré sama bopp laabiré keneen mooy ku nekk li am solo sañ nga xeex ngir jagal sa adduna, loolu moom am nga ci droit kenn tarewu la ko, waaye ci anam gëm gën a rafete. politique war a tax nga bañ sa mbokkum taalibe, warut a tax nga bañ sa mbokkum jullit, warut a tax nga bañ sa mbokkum dëkkandoo, warut a tax nga xas ko, warut a tax nga saaga ko, warut a tax nga boddi ko. mooy sa xarit mooy sa mbokk
mooy sa dëkkandoo mooy sa ànd jàmm mooy sa xame ku nekk la nga wuuteeg nit nangul na wuute ngeen ci la ngeen d'accord ci ànd loolu rek la mais du leneen waaw loolu rek la waaye du leneen ku ne sañ ngaa politique waaye li am solo ci politique mooy ki ngay tànn ci politique nga tànn ko ci xam-xam tànn ko ci xel tànn ko ci mu teg ay plan yu leer loolu rek la nga dem ànd ak moom wut sa carte wu mën a woote nag su élection yi jotee nga dem woote ji yépp waaye àdduna moom boo seetee li fi am ba àdduna sosoo ba tey xeex mësta réglé dara daanaka ndax lu mu la may rek xañ na ko ëllëg seet leen ci réew yi nag ba ci réew yi sooy jaar yépp a ci am waaye yooyu daal di ko askan sëñ Tuubaa moom wala bu ko tubbi ci sëñ Tuubaa moom déedéet waaw tubbi ko rek ci àdduna joxeel misaal ci meneen réew wala keneen nit nga joxe ci misaal waaye jëmi sëñ Tuubaa ji moom ba koo tegtaloo ci woote xeexa yu mel noonu déedéet ku ne nag am nga droit ci politique fu mu la neexee ak jële fu mu la neexee waaye woote xeexa yu mel noonu moom sëñ bi nekku ci woon sëñ Tuubaa mos sa woote xeex loolu na ko ñëpp xam te ku ne xam na ko nag la ci des nag mooy Sénégal ñoo ko seq ku ne am nga droit ci defar ko ak ànd ka nga jàppe moo koy defar waaye nag loolu wërta yegg ci nag bañ sa moroomum nit wala jàppe ko noonu wala jàppe ko di sullu ay mbóotam yu bon ngirum politique rek man jàpp naa politique moom jarul loolu waaw li ci ëpp solo daal mooy l'islam moom nangu na ko nuñ mën a fexe ba adduna dox waaye mu teg ci xam-xam ak xel ak yar ak teggiin ndax xeex moom lu mu la may dana la ko xañ suñu tubaab wax na ngànnaay lu mu la may boo ko tegee mu xañ la ko waaw lu mu la may rek boo ko tegee mu xañ la ko waaw adduna moom yàllaa ko bind nii ba mu ko bindee ba tey ku ko mës di xëccoo nga xam ne adduna rek ngi xëccoo nu su kër baaxee nii rek ci kaw nu sam réew baaxee ci kaw nii da nga xeex da nga xuloo da nga dugg ci yu bari kooku mu mënta ñàkk waaye nag bu ko askanal koo xam ne moom loolu tax woon a jug moom waaw bu ko askanal de Sëñ Tuubaa dëkk bu mas a sanc pour jaam yàlla rek la ku mas a am tamit ci la yar ak fexe ba am lu leew di ko dunde waaye ci kaw nag bu ci xeex bu ci xuloo ndax lépp lu la xeex may am xel man la ko may ak xam-xam loolu rek la am maa nag lu aju ci laïcité moom pour man sama gis-gis ci réew mi ak tolluwaay bi damay wax rek Sénégal li féeg ñi ngi doxal laïcité bii li féeg njàngum tubaab mi ngi fi li féeg dugal nañ fi ay aada yu bari yu bokkut yoo xamee ne bokkul ci dundu nit ñi ak dugal ci diine yu bari yu ci bokkul li féeg yooyu ngi fi moom jàpp naa ne réew mi defal ko dana xaw a jafe ndax li féeg école tubaab yi ñi ngi fi ñu jël 60% ci biir si réew mi dugal ko ci réew mi dafa réew mi du mën a mënta ne de waaye lu jafe lay doon te ku ne tamit ci ñun soo bëggee defar réew mi ci sa bopp nga koy tàmbalee ci sa bopp ngay tàmbalee defar réew mi fexe ba mën a muñ xam ne Sénégal gi néexute defar tey waaw ku ko mën a yor nag bu leen jàpp ne day ñëw rek réew mi neex tey loolu moom na ko nit ñi baxel ndax li ñuy dal chaque jour ci Sénégal mooy li ñu dal ci fii jiitoon mooy tànn nit ci ay sentiment rek ci loolu ay principe ak jàpp bu ñëwee rek bu toogee benn at ñaari at réew mi day neex loolu moo ñu indil jafe-jafe kon jàpp naa ne ci wàllu réew mi moom kuñ mën a fal tamit ngir mu defar réew mi danañ ko may temps te dañ ànd ak moom ci liggéey boobu te suñ bëggee réew mi dem lu bari ci li ñu tudde ay aada moom danañ ko dindi teg ko nee lu bari ci liñ dugal ci diine ji te bokk ci danañ ko dindi teg ko nee interpersonnel yëpp danañ ko dindi teg ko nee réew mi door a mën a dox moom mais bu dul loolu moom du ma ne dox waaye dana jafe de dana jafe lool réew mi dox il faut nit ki ubbi dënnam mën a muñ mën a xajoo mën a yaatalante mën a dëggu réew mi door a mën a dox ku fi mën a toog rek loolu mënut a ñàkk waaw ku fi mën a toog rek waaye li fee ñi ngi bàyyi njàngu tubaab mi nit ñi di ci yaru di ko jàng ci loo xam ne amul benn njariñ ñu ci dugal xaalis réew mi yëpp di ci gën a nit ñi nga xam ne ñi jàng tubaab rek lañ jàpp na ñoo yor réew mi ñi jàng daara alxuraan yooyu seen yoon nekku ci duñ leen fay duñ leen lijjanti tañ bokk réew mi seet ñiy kaf ak ñiy caaxaan ñëpp ñu di leen dooleel ndax li fee njàng tubaab mi ngi fi ñuy dooleel musiciens yi di dooleel ñiy théâtre di dooleel ñiy comédien di dooleel ñeneen ak ñeneen te loolu moom li fee mi ngi ci réew mi néew ma du dox waaye dana jafe
li fekk tamit yàq gaa ngi bari ci wàllu aada yi nga xam ne ñun liggéey ay at lekk ko ci benn bis ci yoo xam du dara nag ndax lu ci nekk buñ ko delloo ci na ko lislaam jàngale woon rek coow du bari dem na ba ci ngénte yi dem na ba ci ceet yi dem na ba ci sarax yi dem na ba ci daayira yi dem na ba ci xew-xewaani ngoonteeg yépp ay reeri ngoon ak kenn xamut ñu jël ala léegi Sénégal nan lay demee bu fekkente fal nañ masalan jël nañ président fal ko ci réew mi te yow ñu ko fal fas yéene dunde ni moom ni muy dunde léegi kañ la réew mi di dox Sénégal am pour mu defaru dina ëpp juróomi at fukki at moom te ñëpp ciy jàpp nag pour mu mën a defaru mais boo falee nit mu doon borom xam-xam doon ko dëggu doon ko jàmbaar te yow ñu ko fal jàppale woo ko tamit du dem il faut kon Sénégal yëpp ay maase ci xam ne réew mi dafa aajowoo defar ñu xool li nga xam ne ak yàq la ñu génne ko teg ko nee waaw waaye li fee ñi ngi gouvernement comme nii ñuy gouvernement nii depuis 1960 ba léegi nii ci gouvernement yi fi jaar yëpp nag muy Senghor président Diouf président Wade président comme sëñ bi fi nekk nii Macky Sall ni ñuy gouvernement nii li fee ñu ngi koy gouvernement Sénégal di ko jiite moom réew mi du dox mukk ndax xaalis bi ñuy liggéey yëpp ñoom ñoo koy lekkaat exemple bu dee ndax te li fee ñi ngi jàpp ne buñ la falee yow nga nekk député wala ministère wala yu mel noonu yaa gën ñi la fal wala yaa leen war a gën a neex ak dund wala yaa leen gën a rafet kër kañ la réew mi di dox kañ lay dox kon jafe naa ne kañ fal ëllëg 2024 mu war a ñëw wuutu ki fi nekk war nañoo bàyyi xel ci loolu ci dundinu ñiy jiite ndax koo xamee ne oto bi nga yor oto 5 millions moom mën nga koo yor ñu jox la oto 80 millions wala oto 60 millions wala koo xamee ne yow am nga essence am nga loo ko jëndee ñu bëgg laa warlul essence ci biir sa réew mi warlu la kër warlu oto boo xam day seer kañ la réewum Sénégal di dox ak di fay ñoo xam ne liggéeyul lu yaata ci suñ gouvernement yi ak di neex la xaalis boo xam ne ñëpp ko moom ñu jox ko kenn mu lekk ko ci lu dara bu campagne jotee ñu jël xaalis réew mi campagne ko ñaari fan ñett ñu yokk dund gi loolu moom li fekk Sénégal a ngi dox ci noonu moom jàpp naa ne dana jafe kon ki ñu fal ëllëg il faut kon ñu ñëpp ciy jàpp réew mi door a mën a dox réew mi door a mën a sensé ñëpp dañ ciy jàpp yi nga xam ne ay yàq la ci xewee yu mel noonu ñu teg ko nee moom aba ci aada yeeg yu baree bari waaw wàllu alal réew mi moom ñëpp ci yam ñoo ci bokk yam dafa war a jaar ci aw yoon lu dañ la fal député rek wala maire wala préfet wala sous-préfet wala ministère wala nangam nga war a gën a neex nit ñi ak dund wala leen dax oto bu yor oto bu ñuul wala xeet yooyu déedéet ndax dañ laa far pour nga liggéey ku ñu war a far pour nga liggéey lu ci jaral ñaanlu lu ci jaral buñ la falee nga kontaan say mbokk kontaan loolu mooy xam ne réew mi doxagul waaw réew mi doxagul li fekk doole luñ làkk yi ci réew mi muy wolof bi pël bi séeréer bi tukulóor bi joolaa bi jërul sax génne làkku français ndax buñ doolee la làkk yi ñooy dem ba lekk làkku français bi waaw li fekk tëjuñ àlli Sénégal yii ba li ñu war a mën a jéggaani bitim réew ñu mën koo amal suñu bopp li fekk loolu amul nga xam dañuy wékku rek ci tubaab yi noonu réew mi moom changé ko doon a jafe waaw dana jafe lool waaw te itam xam nga sëñ Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon na Abdoulaye Wade ngir ñu mën a fexe ba ndax laïcité li fekk ñu ngi ko doxal ci réew mi nga xam ne ki yor réew mi léppam ci loxoom lay nekk lu ko neex lay def lu ko neex lay def li fekk yow mi jiite réew mi yaay fay attekat yi di fay ñëpp ku la neex fal ku la neex folle ci wet googu ah kañ la réew mi dox réew dafa am système politique boo xam ne mooy tax am na ñoo xam ne mënoo leen a fal mënoo leen a folli seeni am seen yu yoroo ko li am Amérique am faneen ndax adduna dañ ko teg ci saaxel ci liñ mën a xam nii waaw ndax bu fekkente ne yaay fay attekat bi lu ko neex la lay lu la neex la lay atteel suñu defaree benn constitution ñëpp d'accord ci bu la neexee wutaan ñeneen ñi soppi ko xam nga affaire yi constitution yi mooy ay caaxaan ci boppam constitution bii ci laïcité mooy caaxaan constitution même bu munte ñàkk tamit dañ ko war a jëm a méngale ak l'islam ngir ak dëggu mën cee am waaye boo wootee benn constitution référendum ci misaal nga ne yow ñaari mandat ngay def nga woote constitution boobu ay siis dong koy doxal
siis yooyu boo leen fay xaalis bari ñu ànd ak yow ci li nga bëgg wala dell loo bëgg léegi loolu bu ko li fi réew maa ngi ci dox du Macky Sall dong de ak keneen ku mën a ñëwi ëllëg te constitution boobu di dox ba tey nga xam ne bu la neexee woote ñu référendum ñu changé ko kañ la réew mi dox mënta ne te Sénégal bu nekk li ngay woote da nga ko war a xam waruñu ñëw rek ne la wooteel nga woote da nga war a xam constitution réew mi lan la charte réew mi léegi nag heure bi war naa fekk mu nekk wolof nekk pël nekk joolaa nekk séeréer ndax xaalis bu ko man mi ngi fi ba kenn ku nekk nga xam réew mi ni mu tëdd xam atte yi xam li nekk Sénégal lan la ba ku ko jalgati nga mën koo xamal sa bopp mais li fii réew mi li fi nekk ci alal ak ay xam-xam ñi jàng tubaab danga koy xam caaxaan yi gën a bari rek caaxaan yi gën a bari Sénégal bu nekk war ngaa xam réew mi suuf si fan la tàmbalee fan la yem liñ ci mën a bay ak liñ ci mënta bay xam alal réew mi fi mu toll xam kayit yu tënk sàtt réew mi signé ak accord yi ñu signé yëpp da nga ko war a xam dafa am ay kayit yu ko war a jàngale nit ñi xam ko xam wu wér ba lu ci dëppootu seen bànneex ñu mën a dajaloo dindi ko mais li féeg loolu ci ñi jàng tubaab dong la yem wala ñi jiite réew mi ci problème dong la ñuy dëkk sensé ko day jafe waaw kon mbirum laïcité moom am na réew yoo xam duñ ay laïcité te ci ñu ngi dox lu pourquoi ñu jàpp ne Sénégal laïcité rek mooy tax réew mi mën a dox déedéet mën nañu am république boo xamee ne xam-xam bi mu tënku ak xalaat yi mu tënku même buñ mënta jël àtte l'islam tamit dañuy dellu ci diine ji ndax tubaab yi bari na yoo xam ne ci l'islam ji lañ ko jële di ko doxal seenum réew di doxal pourquoi ñun Sénégal mënuñu ko mais li féeg yow yaay fal àttekat bi yaay fal ministère yaay folli assemblée yaa ko jiite bu la neexee député bu ne nga wàcce ko waa léegi réew moom kañ lay changé kon loolu tamit lu jar a ba xel la lu jar a ba xel la même bu dul constitution yow boo waxaloon sa bopp rek ne nangam ngay def nangam bu boo ko def du waa réew mi ne laa war a folli rawatina bu nekkee ci constitution ñu woote ko kon yooyu tamit du jar a ba xel la waaye loolu pour mu mën a am léegi nag li ci gën mooy mbirum laïcité yi ñu teg ko ne am ci yoo xam ne amatul woote kenn mënatu ko woote looloo fay am moo am Amérique moo am ci réew yu bari donte am na ay réew yoo xam ne amul ay mandat da ngay toog di dem rek comme li am Russie gii loolu tamit ci nappaate la bokk li am saxoodee ci nappaate la bokk am réew ñëpp duñ ko bokk yow nga bëgg fee nekk rek yow moom ko te yow sa maam moomul réew mi moo am leen ci réew yu arab yi ordre foo dem loolu mënta ne loolu mënta ne kon li am kon bu ñu wax démocratie dañoo war a dellu ci réew yu ko doxalee fu mel ni Amérique fu mel ni Israël mel donte ñoom sax ci wàllu gis-gis la am baaxul waaye nag ci démocratie ci saaxe moom bi ngi doxalee baax na mooy lan ku toog ñaari yoon nga wàcc jox keneen ak loo mën a def nag léegi nag ci baaxu gouvernement mooy tax gouvernement saa bu ñëwee lam fekkoon gouvernement bee di ko doxal la ca baax lépp da koy sof contenu waaye du ñëw màbb ko dafay ñëw rek continuer ci loolu mooy tax am réew mën a jëm waaye fekkee ne ku ñëw defar dara keneen bu ñëwee yàq loola tàmbale waat leneen réew mi pour mu jag day jafe waaw day jafe waaw day jafe kon bu ñu tabaxee ba am gouvernement bu dëgër bu tegee ci république fu mu yam ëllëg tey ñëw tàmbalee ca moom sos fa lam naanoon ci lu baax lépp mu fas yéene ko yeggale ya suñu bàkku li féete ni wàññiwun yàq ñi jiite ni ñi yàq ak ni ñuy lekk alal réew mi dox tamit du yomb loolu tamit ku ne war na ko xam ala kulli xaal lii rek la waaye li fee njàngu tubaab maa ngi fi caaxaan yi ak kaf yi nekk fi réew moom ci nii lay dem rek li fekk président bi fi nekk kum neex fal kum neex folli kum neex yokk sa payar kum neex wàññi ko dafa réew mi dana jafe loolu rek la du la nen waaw ñu ngi jégalu ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex l'islam moom la ma waxoon ci wàllu tànn présidentiel mooy fardu kifaaya la ku ne am nga droit ci def ko ak sa sañ-sañ kenn waruñu koo xañ ne fa bëgg tànn njiitu réew ñu koy xañ moom amut te ñëpp am nañ droit tamit jiite Sénégal waaye jiite Sénégal nag waruñu ko teg ci naan diw daa def nangam ak nangam déedéet nit ki nu mën a mel mën naa jiite mu baax exemple bi may joxe mooy li ma xam nga affaire laïcité yi ak affaire constitution yi caaxaan yi ci nekk mooy da ngay gis nit ku ñëw ne daa bëgg a jiite réew mi ñu ne ko yow ko doo jiite réew mi ndax dangaa def nangam ak nangam waxal ko yu bari yoo xam dañ koy wax noonu rek ci lu bon moo xam dañ ko tumaal ci jigéen moo xam dañ ko tumaal ci ak càcc moo xam dañ ko tumaal ci nangam te gouvernement bi ak constitution bi ak laïcité bi koy defar loolu ñoom ñoo may jigéen ñi ay carte ñu jaay seen bopp ñoom ñoo may priorité ak carte baar yi nekk Sénégal ñuy jaay sàngara
loolu léegi loolu mooy la moo tax ma ne loolu jëmmi ni ñuy gouverner ak li tënk gouvernement moo baaxul ba pare moom kooku moom kuy ñëwaat ëllëg war nga ko xool bu baax. kon bëgg a yorum réew moom du ci ne yaa def nangam mooy fexeel ba waa li waa réew mi soxla yow nga man ko soo ko manee rek dañ laa war a fal nga nekk président. fexeel ba nit ñi xiif gi ñu nekk ñu mën cee jóge ku nekk di jot sa àq ci réew mi ala réew mi waa réew mi xam ko mu leer loolu lañ soxlaa gouvernement. waaye boo doonoon màndikat ba gën a mag doon ab fu ne nga dem fa tamit loolu moom suñ yoon nekku ci xamul suñu nekk ku mën a defar réew mi waaye def na jigéen sangam nangam ak ma ngay dem tribunal yooyu suñ yoon nekku ci li suñ am solo daal mooy ndax mën naa defar réew mi ndax teg na ay saatu yu leer yu mën a defar réew mi ak su toogee ñu fexe ba jàppale ko mu dox loolu lañ soxla ci am réew. salaam ne woon na diine lislaam ji sax ab kàccoor mën na koo doxal ginnaaw diine lislaam ab kàccoor mën a doxal ñaata guerre la ay général de guerre gagné général de guerre yoo xam ne ñëpp xam nañ seen dara baaxul dañ gagné guerre bi kon kàccoor yi du tee mën a jiite. waaw rawat na nag ba nga xamee yow lu bari ci yi ñu wax nii sax ay wax la nii rek nga xam ne kenn mënu koo teg Sénégal lañ ñab rek ci mbirum ay jigéen waaw waaye loolu ku jàng tubaab waroo ci siise sa morom jàngum tubaab moom ku ci nekk waroo siise sa morom ci affaire yu jigéen affaire yu sàngar affaire yu nangam ndax sam njàng moo ko nangu. l'islam rek mën a ñëw ne lii baaxut ñëpp xam ne baaxut te kenn ku ci jaar mu tegloo ci yoon mais am na affaire adduna yi moom ku jàng tubaab ak ñeneen mënoo siise sa morom ci nit ci li ngeen bokk ci wàllu xeet woowu mënta nekk waaw. yooyu yëpp suñ réew yi muy réew africain yi ñi ko jiite ñëpp li ëpp ci liñ moom bitim réew lay nekk seeni doom seeni yëpp te lañu fajoo gëmuñ sax li gën a métti mooy comme Sénégal gi nga xam ne ba tey ñi ngi fajoo garab yi tubaab yi te am nañ ay garab de ñi ngi ci àll bi baree bari wut ay tubaab yi ñuul nag ñuy wax loo xam ne dara wéru ci bu leen laal garab yi wolof di ko tudd ay wolof. Sénégal yi fi nekk ci ay garab bu mënta faj waa réew mi ban garab leen di faj te depuis 1960 ba léegi ñu ngi naan garab yi tubaab yi benn feebar mënta wér yëpp di yokk lépp di augmenter duñ ko seetaat kon loolu tamit lu ñu war a xool la ndax yow bu fekkente ne da ngaa doyloo yaa yor réew mi te doyloo réew mi ba yow sax même président yi ku ci feebar da ngay faju bitim réew pourquoi ñu mën a toog Sénégal faju ndax Sénégal la ñuy fajoo kon yow gëmoo ne yaa ngi defar réew mi gëmoo ne réew mi baaxal gëmoo ne mën nañoo faj gëmoo ne am nañ xam-xam ndax lépp yaa ngi koy defee bitim réew. bu tabaski ci te wala xew yi nga war a mën a dimbali nit ñi yow yaay njëkk a jënd xar mu seer yaay njëkk a dépassé loo xam ne baadoolo bi da la jéem a roy kon yooyu yëpp luñ mën a régler la waaye ci kaw ñu tàmbalee ca kaw nag képp waaw léegi loolu mooy lan kon il faut yooyu tam ñu bàkko xel réew mi yàlla bind fi ay garab yi mën a faj nit ñi xam-xam bi nekk Europe doo nga nekk ci réew mi docteur yi mën nañoo faj hôpital yaa ngi fi waaye ñun dañoo gëmul suñu bopp te loolu gëm gi mi ngi tàmbalee ci ñi jiite réew mi ak ñu seq réew mi kepp bu président feebaree ñu yóbbu ko président daan hôpital Dantec wala principal wala ñu indi ko Touba fii mu faju léegi ñu defar réew mi waaw léegi ñu defar réew mi loolu rek la fekk do président bu feebaree ci réew mi lay fajoo ci hôpital yi ministère yi ñëpp ñu gëm loolu di ko fajoo ci réew mi waaye léegi kon kay Sénégal yëpp seen xel dal kon léegi ñu defar hôpital yi mu baax defar indi fi ay docteur indi ay garab bu doon ñun ñëpp ci alal réew mi la ñuy dundee waaw lépp baax bu doon bu ñu falee ministère dañ ko jox oto bu ndax oto 5 millions mën naa wër fépp Sénégal ñu jox la oto boobu muy wër Sénégal waaye lu lay jox oto 80 millions 60 millions jox la boo gaasal boobu at la pour lan loolu pour lan la nan la jox gaasal boo xamee boo nekkee situation boo xam ne ci réew mi la lu ko mën a yóbbu ñëwaat la ca des xañ na fa nen waaw la ca des xañ na fa nen ci réew mi mais li feeg ñii gëfoornu ni Sénégal moo tax ku ñëwaat bee boo nga jéem koo dindi maanaam dindi nii Sénégal di doxe njàngum tubaab mii wax ma nga ñëw ne na tubaab yi génn far force da nga koy jaare ci xam-xam ak xel su ko defee boo dooleele làkk suñu làkk réew mi muy wolof ak làkk yi fi nekk muy pël ak séeréer ak joola ak maninke yëpp bam ndax bépp xam-xam li tax mu jafe mooy da nga koy jàng ci làkku jàmbur waaye boo ko jàngee saw làkk mu yomb appareil yi bu fekkante ne li fi nekk lépp wolof la boo bëggee génnee ni muy waxee ci kaw fii ngay dugg soo bëggee mu leeraay bi fii ngay dugg xëccal fii ñëpp xam ko
ku sa appareil yàqu nga defal ko sa bopp. oto bii ñu liggéey la même chose noonu mais pourquoi ñu bu ñu tënk ci làkku tubaab yi te nag àdduna lu muy yàgg du yàgg mukk ba tubaab yi bëgg Sénégal baa ñu bëgg seen njariñ du yàgg mukk ba nitu naar bëgg nit ku ñuul baa mu bëgg mu jëm ci kanam ay dof la leen jàppe tubaab yi la même chose te tubaab yi yëpp nag suñ ko ñi ci gën a yées mooy France mooy nit tubaabu France moo gën a yées ci àdduna ñoom bëggul nit ki avancé ci àdduna bëggul nit ki dox ci jëm ci boroomam ñaar yëpp lañuy gàllankoor du àdduna kese de ni ñàkk Sénégal nii ci wàllu ba dara mënta dox noonu lañ bañoon nit yàlla yi jaamu seen boroom ak xëcc ni ñuy jëm ci yàlla ndax loolu képp lañ jëlee Sëñ Tuubaa jaamu gi mu jaamu boroom ak xëcc gi mu xëcc nit ñi jëm leen ci jaamu yàlla ak wan leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko génnee de ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp tam am ay xalaat ci wàllu àdduna ngir nu Sénégal fexe ba jaar yoon am xam-xam bu toll noonu ñu fexe ba yàq leen ñii ñu rey leen comme Cheikh Anta Diop ñeneen ak ñeneen ñu fexe ba jaxase leen comme ñoom Mamadou Dia ak ñeneen fexe ba jaxase leen ak waa réew mi def lu bon képp kon tubaab bi ñaari anam yëpp bëggul ci Sénégal lu ci anamu diine ci dox lu ci anamu Sénégal di dox waaw képp léegi nag am réew tamit boo ci nekkee di ko doxal ñu fan la ngay doxal boo demee mënatoo da ngaa war a baax keneen ñëw maanaam kenn sëñta yor réew mi di ko yor di dem réew mi ñun ñëpp ko bokk ñëpp dañoo bokk réew mi moo tax kuñ fi fal tamit bul jàpp ne dañ laa fal nga war fee continuer rek loola neex a def déedéet dañ la fal bu jeexee da ngaa war a wàcc keneen yéeg yàlla sax noonu lay defee ci wàllu lislaam nii comme yónni sa mission bu jeexee da ngay jeexal mu indi keneen te yonent yëpp nag comme yónni rek doo fi nekk di dem ba keroog nag mu indi koo xam ne matal na lépp mu bàyyi ko fi muy diine lislaam mais diine yëpp bi seen mission jeexee day yónni keneen ku ko ràmpali ku ko yeesalaat ba indi diine ju mat sëkk nag mu ba ko fi waaw kon loolu jar a ba xel la réew mi li fekk joxul ñëpp seen àq kii jàng ci daara jeeg te jàngiwul nga xam ne sàmm wala muy def leneen ak kii jàng ci école ba waaye li fekk ñiy jàpp ñi jàng tubaab ñoo war a yor alal réew mi di ko noosi bi ilaa yemi jiini réew mi du baax mukk waaw li fekk loolu mi ngi am réew mi du dox waaw yeneen yi def nag ay système la rek système xeexi système yi tamit li fekk jëleñ ko fi mooy xeex nit ki ci système wala xeex nit ci ay diabolisé wala xeex nit ci ay sentiment yooyu moom deful am réew yi yàqu yëpp loolu ko yàq demal ci réew yëpp mooy bëgg a yàq nit ki jaare ko ci diine bëgg koo yàq jaare ko ci ay pas-pas bëgg koo yàq jaare ko ci jaxase ko nit ñi déedéet parce que fii nguur yi fi jaar yëpp depuis Blaise Diagne ba ngay agsi ci Senghor ginnaaw mi amee indépendance agsi ci Diouf ak Wade loo fi waxal nit rek ñooñu def nañ ko fi ci diine ji kon yooyu moom du ay couches yi ñu mën a teg pour gàllankoor nit loolu tam ñu ba ko xel waaw ñu ba xel loolu maanaam du ay couches yoo xam ne dañ ko fi mën a teg ngir mën a gàllankoor benn doomu aadama parce que yoon dafa am Sénégal dafa am ñaari yu ñuy dal mooy ñàkk jàngi ba nga xam ne ak gaaw a fàtte dara day xew ba ñëpp xam ko ñu xëy si ba fàtte ko dama gis fan yi bi fi Seydou Ousmane Sonko ñëwee ci gàttal ma tënk donte sax bëgg moon tudd tur mu ñëw fii coow yi ci am yëpp ci jumaa jeeg yooyu mais loolu Diouf daana ko fi def Abdou Diouf Abdoulaye de la même chose man Abdoulaye fi la ma fekk Touba gii xam man Touba laa ne génn moom dem fenn fi la ma fekk ñu yuuxu ci biir jumaa ji man loolu naqari ma parce que jumaa moom nag bu caaxaan jeexee yuuxu fi Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ak waneen tur mënuñ ko fee def maanaam ci gàttal jumaa moom ñu noddu liqaam julli kenn ku ne génn dem doxi say soxla fii saa ku dee salaati fantasi boobu loolu rek fa war a am waaye jumaa ji sax wala su faa nekk di yuuxu turu Sëriñ Tuubaa wala keneen ndax loolu tax koo jug waaye moom mënuñ see tënk nit naan diw dañoo jumaa ji président yi fi jaar yëpp dañ fay yuuxu man Abdoulaye dafi la ma fekk buntu ba mag bi génne ko Sëriñ Saliou dugg nit ñi di yuuxoo góor gi man keroog li naqar yu ma am mënuma ko misaal ñoom ñëpp dañ fi daan mitin ba mujj tere ko ne nañuy dem ndaam te teewul dañ ko fiy def élection 2007 bëri do wat yi nekkoon tubaab yi ba dañ fi doon xeex daara ji fii xeex nañ fi ba génne fi fetal kon yooyu moom du ay takk-takk déedéet
nit ki na joxe maanaam lu leer teg aw yoon wu leer wu nit ñi mën a leeral waaye bëgg a xeex nit ci turu diini moom kooku mu mënta nekk. wala def na nangam ñi fi jaar ñëpp a fi def ci Touba ñëpp a def lu naqari murid yi waxuma naqari waaye football bi képp buñ ko defee buñ masaan a gañe képp Touba gépp a yuuxu jaar ci mbedd yi man am na ci yoon boo xam ne sëñ bi ñu yuuxu sëñ bi fa mujj laaj loolu lu mu doon te ci mbedd Touba yi li wër ko sëñ Saliou France Sénégal ñu yuux ba dëkk bii riir sëñ Saliou di laaj loolu lu mu doon ndax dana tax ñu ne football daa ban wala nangam déedéet pour wane ne yooyu ay système la yoo xam ne waruñ ci mën a xeex nit dañuy wax leneen waaw yow sa procès bi nga teg baaxut ñu teg ko ci taabal ñëpp gis ba xam baax na am baaxut ndax yow mii rajo bi da ngaa bokkul ci réew mi ñu xool ba xam ndax da nga ko mënta yor ñu xool ba xam ndax da nga amul xam-xam bi ak capacité bi xool ba xam loolu rek la yooyu nag su matee nag moom danaa war a jox réew mi nga yor ko rek nag ñu xool ba xam ndax Sénégal nag moom ñëpp bokk duñ bàyyi kenn rek mu toog fi di wéy loolu tamit dëgg la da ko nit ñi baaxel dara nekku ci ñu def ko ci xam-xam nag ak xel ak jom loolu rek la waaye fii ku ne lañ fi teeru ci Touba gii ci dëgg rek ku ne teeru nañ la fi waaw ku ne teeru nañ la ci dëkk bi fii coow yi yëngu politique bi yëngu xeexante bi 2007 élection 2007 yi nit génn fi ak mbooloo ba tàyyi na ñëpp na wootal Ablaye Wade ku wootul Ablaye Wade man nangam taan sa lay saaga fi loolu gis nañ ko fi ñii ñu jox leen ay millions yi nangam kon yooyu moom mënuñ su cee maanaam salfaañi nit pour mu leer politique àdduna moo mel noonu képp ku koy xëccoo moom fokk mu am sumbuxloo moom loolu rek la allasina amanu wa amilu saalihaati seejal lahum rahmaanu wuddan yàlla ne képp kuy jëf-jëf ju rafet jëf ju baax man maay def nit ñi bëgg la kon nit ki li ko war a yitteel soo ba ngoon mooy nu mu fexe ba dëggu ci ay waxam dëggu ci ay jëfam te seetal ko tey jëf-jëf ju rafet soo ko defee am kenn mënut a fexe ba dox sa diggante nit ñi waaye nañ bàyyi système yi ñuy xeexee nit ñi loolu moom amul solo waaw nañ bàyyi système bi ñu xeexee nit ñi mu ci côté diine ji mu ci côté yeneen parce que yooyu day indi ay jafe-jafe rek te ñun Sénégal yi nga xam ne ñooy fal nit nañ ko fal ci ay principe ay jikko fal ko ci xam-xam fal ko ci yu mel noonu képp bu loolu amul li feeg ñi ngi fal nit ci ay sentiment rek nii da nga ko bëgg nii rek tax nga wooteel ko wala diw nee na ma wooteel nga wooteel ko bu dee yooyu la moom ak fal nit ki jàpp ne moo la gën muy war oto yi seer dëkk ci kër gu seer ñu yore ko gaasa yore ko lekkam li fekk loolu nga am ci réew mi ba jëruñu changé président mën nañoo toog noonu ndax loolu moo du changé réew mi nit ki dañ koy fal ci xam-xam mu wax lu leer ñun ñëpp am nañ ay nopp am xol am bët boo waxee ñu dégg la nga wax lu leer programme bi nga wax kum doy mu dem wooteel tañ bàyyi nit ñi ñuy gàllankoor ci woote yi Sénégal képp ku fi dëkk te mën a am carte d'identité da nga war a am carte d'identité am sañ-sañu mën a woote te fi ñu lay wootee leer nañ bàyyi nit ñi tinki leen ñu am ndax loolu yàlla leen tinki nit ku ne am na droit ci jàppale diw sàngam bul jàppale diw sàngam tax ñu bëgg koo xañ ay droit am ci réew mi bëgg koo xatal déedéet ku ne am nga droit seet ki leen neex ci ñiy xëccoo réew mi ñu bari bari ñu ne diw laay wooteel wax ko ca kaw bu la neexee loolu dara nekku ci dara ci nekkut ndax l'islam moom ni mu gisoon politique mooy usul mënut a ñàkk nit ñu dajaloo ñu nekk ñu wut ku leen jiiti ndax kenn mënut a demal sa ñëpp mu ñëw maas kenn koy demal sa bopp ndax kon du jag dañuy booloo door a mën a def dara mu nekk fardu kifaaya nag bu ñuy wootee mu wàcc ñi ci des waaye jox ñi ay carte d'identité xañ ko ñii lii dara baaxu ci yooyu moom li fee mi ngi am ci réew mi ak jàpp ne Sénégal moom ku jàng tubaab doo nga ko war a mën a yor ñoo war a nekk ci réew mi di ko noose ñiy jàng ci daara alxuraan yi bokkuñu ci ñay sàmm bokkuñu ci ñay jàngul bokkuñu ci li feeg loolu mi ngi am loolu mooy boddi wante moom dara du baax waaw képp te l'islam tamit dana bëgg saa bu ñu defee élection ñu seet kañ jàpp ne moo gën a ragal yàlla wala ñu seet kañ jàpp ne moo gën a jege sax diine ji ñu wooteel kooku waaw suñ nguuri Afrique yi ci misaal rek da lay xamal ne comme naafeq gi nii nekk ci biir mooy bu doon lu mel ne mbirum góor jigéen mii suñ gouvernement yi dañuy wax ne ñoom légalisé wuñ ko ci Sénégal ndax askan dañ koy bañ loolu dañ koy wax ñi amul bopp ndax góor jigéen ñi nekk Sénégal saa buñ fi defee njombe ñu jàpp leen yow yaa leen di bàyyilu saa bu fi góor jigéen defee dara fii Sénégal ñu war koo àtte ca kaw la ñu woote ñu bàkku te ku ci tawat bu demee hôpital dañ koy faj far force loolu mu Sénégal moom bépp góor jigéen bu tawat boo demee hôpital dañ lay faj far force kon kay légalisé na am na
maanaam waroo bañ a légaliser ne Sénégal ñoo ko bëgg da ngay xam ne lii baaxut sens contre maanaam contradictoire bu am contre nature baaxul askan wi nangu ko ñàkk koo nangu moo ci am dafa wërta am loolu moom ak naa fekk la maanaam askan wi nanguwuñ ko déedéet yàllaa ko bañ nature bi bañ ko bàyyi mi sax dañ koo bañ kon loolu kenn wuru ci waxaale parce que lu am na loo xam ne nag dañoo wax naan ful la mooy jaay Dakar duñ nangu kenn nga jóge sam réew ñoo fi duñu appliquer ay loi yoo xamee ne l'islam da koy bañ surtout yooyu nag moo ci raw waxuma sa yi ci des mais yooyu dafa grave góor jigéen bu tawatee bu demee hôpital ñu faj ko te la taw boo ko bañ a faj yow dañ lay folli buñ defee dara njombe fu mel ni Kaolack wala fa ne buñ leen jàppee ñu jaar ci suuf wax bañ bàyyi leen kon kay may nga leen permettre nga leen mooy ku jàng tubaab day taxaw di wax ak yow jàpp ne yow ab dof lay waxal wala ki ñu wax daa amutum xel gis nga ñun ñii ñëpp amee xel ñi jàng tubaab sax ñu gën a yow ñi jàngi tubaab waaye jàpp nañ ne ñoom ñi jiite réew mi ci làkk tubaab rek ñoo gën a yow Sénégalais ba lu leen neex wax ko Sénégalais yi fii ñaari président fi jaar di wax loo xam ne li ñuy wax ñin taxaw di leen ko waxal da ngay jàpp ne ñii xamul amuñu xel ay bàyyi ma lañ ñu jàppee daanaka ci wet googu depuis Senghor ba léegi loolu la ñuy def ñëw di la wax loo xam yow li la yow xam nga ne lii jaaduwul mënta ne sax loolu mooy lan am réew na bu demee ba fépp di naaj ci fépp di metti tamit ci dund bi ak situation yi ñun xam nañ li xew Sénégal fii lépp a metti waaw lépp a metti loolu moom dañoo war a jug ci sensé fi saase moom fexe nu loolu dakke ndax réew bu demee ba ay borom di leb di dund nga xam ne moom amatul lu mën a dund day leb rek ñun dañuy leb rek jamono corona ñi ngi woon ci fukki junni milliards ak benn ci bor def naa ko léegi war naa koy fukki junni ñaar moom te maître Wade mi ngi ko bàyyi woon ñetti junni léegi mi ngi ci fukki junni ak benn ci jamonoy corona xam naa fi mu war a amat fukki junni ñaar mais loolu ba kañ tubaab yi yooyu la ñuy dëgg nag ñun di ñu gën a rey te Sénégal li fi nekk lépp ci ay baax benn boo ci jël rek mën naa soxali réew mi dafa bari waxuma sax ressources yi nga xam ne dafa nekk ci biir suuf si wala zircon yeeg pétrole ak gaz ak waxuma yooyu de meññit yi fi nekk nii rek ci réew mi Sénégal mën na cee jaare soxla bisaab bii képp sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké waxoon na ko mu sëñ Cheikh Gaynde bisaab bu xonq bii képp Sénégal mën na cee soxale ko nga door a ñëw ci yeneen meññit yi te yëpp dañ koy banoonu dañu banoon rek waaw loolu moom Sénégal bu ne war na cee jug moo tax nag war nañoo ubbi Sénégal loolu bu fekkoon ne Sénégal yëpp xam nañ réew mi ni mu tëddee Sénégal fi mu ne jamono ji ñu toll sax waxuma la fay courant waruñoo na fay courant waruñoo fay ndox parce que ñun waxuma la courant bi am nañ ci jant bi ci wàllu énergie loo doy loo xam ne bu ko Sénégal jëfandikoo woon milliards yi ñu ciy financé du bari te réew mi yëpp am courant gratuit ndox mu ne Sénégal mën nañ koo naan te kenn du fay te xool li ñu daj ci fay ndox mu ne ak li ñu daj ci courant Sénégal li fi nekk ci ndox ay canal ba ci ndox océan bi képp li ciy tàbbi ci ndox mi chaque at kenn mënu la wax nu mu toll te dañ koy bàyyi noonu muy dem rek ñuy continuer di fay ndox dafay courant te mooy jaaduwul parce que Sénégal 8 heures de temps la am ci énergie juróom-ñetti waxtu yoo xam ne yëpp naaj la mais pourquoi duñ ko mën a fexe ba jariñ te mën nañ koo jariñoo de milliards yi ñuy financé ci courant bi nii buñ ko financé woon Sénégal yi yëpp am ko gratuit te lu mën a nekk la te moo ne ku fi yëkkati projet bi dañu dàq la nag am na ministère bu nekkoon daal bu ñu yëkkatee projet bi dañ koo dàq te moom 60 milliards képp loo xam ne mën na koo defar Sénégal am ay satellite ñu am courant gratuit am yëpp mais ñu dàq ndax tubaab yi bëgguñ seen koom-koom di suufee loolu mooy daal ci wàllu faju mi chaque jour ñuy jëlee ay garab France di ko jëlee faneen moo tax duñ mas a dooleel garab yi Sénégal duñ mas a dooleel borom xam-xam yi fi nekk te am xam-xam bu wér ci mën a faj waaw rek ñuy dem xëy na li ma bëgg wax bëri na waaye daal loolu ci li ma bëgg laa sax waaye bokkoo lay bi ñëpp mooy Sénégal ku ne am nga droit tànn njiitum réew ku fi nekk tamit am nga droit dem ne damay yor réew mi ñu xool ba xam dañ la wooteel du la wooteel li nga xam ne naa fi xam ne kay nit bu ñëwee daa bëgg a yor réew mi kay bàyyi ko mu campagne defaraat ay carte d'identité yu baax ngeen dem ci bureau de vote yi ñu xool ba xam Sénégal yi mu defuñu waaye jërut kal te mënoo koo gàllankoor nag ci côté Sahel sii waaw xam nga li ay caaxaan
mooy diw daa violé loolu moom wax ko Sénégal sax defe naa ne waroon nañoo rus di ko wax ndax yow mi koy wax yaa may jigéen carte mu taxaw ca Saly wala ca Mbuur di jaay boppam wala ci biir Ndakaaru carte woo xam ne ministère lay jaare jigéen sañ koo am Sénégal di jaay boppam ba doon ñaan diw daa violé mais loolu tegewul ci xam-xam tegewul ci xel tegewul ci moralité li feek Sénégal ak nguuram fi nekk di may jigéen carte muy jaay boppam ku tëdd ak jigéen sañu laa jàpp fan la lay jàppee loolu mooy violence bi gën a rëy ci àddina violé luwaay suñu borom yi violé luwaay humanité xam-xam moralité ba noppi nag naan diw daa violé loolu mooy la xale bu jigéen sax boo ko demoon ci yoon wi siif ko sax moom ci wàllu laïcité moom mu ne su laa jàpp ci wàllu xel ndax kooku lay jàpp noonu am na jigéen goo xam ne moo ko bindal kayit pour mu jaay boppam moom moo nangu ci ay luwaam sàcc moo nangu ci ay luwaam sàngara moo nangu ci ay luwaam dorog moo nangu ci ay luwaam yeneen ak yeneen yu kenn xamul moo tax yooyu moom ay caaxaan ay constitution ay laïcité yi caaxaani kese du xel du xam-xam dañu ko tëral ba noppi daal ñu ciy force dañoo war a fexe mu dañ lii rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.